bonsoir chers amis internautes yéen ñi safoo di seetaan Alxam TV la chaîne du Nord amaan nañu mbégte bu baax taxawaat fii tey nag waa Alxam nañu génn tey nag dama leen génnee nak ñu daal di dugg Ngalel sees fi kan muy Mamadou Mboup l'enfant chéri de Ngalel moo fi amal tey concert ba nga xamante ni grand concert la ci salle foyer de Ngalel da ngeen bëgg xam tey nu mu mel topp leen ba ñu daal di dugg ci biir daal di xool maas nag may topp rek ñu daal di dugg ci biir daal di xool ambiance bi tey fu mu féete ndax xam naa tey fii moom nar na waaj. waaw gis ngeen première entrée bi Mamadou Mboup def muy l'enfant chéri de Ngalel léegi dañuy enchaîner deuxième chanson bi rek après ma daal dugg ci biir daal di xool kenn ki interview lan la ñu xam si ma topp ma daal di xool. sama chéri la di kontaan bu baax a baax di bëgg di ko ñaanal yàlla rek bu defan ak yokkati si barke Seydina Mohamed. yaay booy ñu ngi lay jaajëfal maas ak may topp ma daal dugg daal di xool jox nga may maas jëlal ma sañse bi. yaay booy maa ngi lay nuyu. waaw ñoo ngi lay fay. yaay booy tey ban mbégte nga am taxaw toog fii nga xam ne Mamadou Mboup seen doom moo organisé soirée. kontaan nañu kontaan goo xam ne xam nañu fa ñu commencé waaye xamuñu fu moo yem maa ngi ko jógee ba Dagana waaye bis bi rek ma andi ndax baaxu Amadou ma sama doomu mag la waaye am xale bu baax la xale bu yaru la xale bu respecté ay mag bëgg sama yaay nag sama yaay rek bëgg Amadou Mboup ba bu Amadou Mboup doon lépp sax moom neex nag ndax yaru Amadou Mboup rek suñu kar la yaru ba pare sama yaay ka yar xale bu baax la dañu kontaan nag dañu kontaan mën nu say wax suñu xol a jeex waaw maas dégg nga loolu yaay booy bi dafa jógee ba Mbuur ñëw pour fekk si Amadou Mboup léegi nag may topp rek ma daal di dugg daal di xool public bi ndax fii jëpp na dayo maas topp ma ñu dem. fi nga nekk
taxaw fii fas yéene taw teewal concert bi nga xamante ni seen doom moo ko organisé moom moo waaw baax rek bés bi moom bés bu neex la moom waaw yal na ko yàlla lafal cat rek ak seytaane ci dara ji sëñ Fallou. yaay booy ñu ngi lay jaajëfal merci beaucoup. Mass tey est-ce que xam nga ni fii tey dafa nar a wàcc Mass fii dafa nar a wàcc Mass dama bëgg nga jëlal ma ko ambiance bi nga jëlal ma daan may jëlal ci si biir ndax tey fii dafa nar a neex ndax am na tamit yeneen ndaanaan yu ko war a fekke. sëñ bi maa ngi lay nuyu. waaw maa lay fay lu bëre bëre. sëñ bi tey ban mbégte nga am taxaw fii. am mbégte bu baax rek di yow sama bisu doomu nday quoi mbuub ñun moom wax depuis xale ba léegi ñoom ñoo nekkaale quoi yaa ma gën a xam mais ku baax la bisan moom dañu ñëw rek pour jàpp ci quoi yaa ma gën a xam jógee fii ba Dagana pour ñëw jàpp ci waaw ñoo ngi sant yàlla baax. Mass yaa dégg loolu sëñ bi dafa jógee ba Dagana ñëw teewee bis bi kon nga xam ne lii du yomb Mass topp ma ba daa dugg ci biir Mass topp ma ba daa dugg ci biir. maa ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay. tey ban mbégte nga am taxaw fii concert bi. waaw am nañu mbégteel ak contentement bu rëy ñëw fekkee soutenir suñu grand frère Amadou Mboup waaw mu ngi bégal nag waaw mi ngi yëngal di nga wax ni jàpp rek doo bàyyi grand théâtre rek incha allahu rabbi. Mass yaa ko déggandoo nit ñi ñëw à vous de juger ndax tey balaa nga tim dafa nar a wàcc dama bëgg dugg si biir waaye fii xam naa ne dama fi mën dugg ndax xajuma fi. Tata maa ngi lay nuyu. ça va bien. Tata tey ban mbégte nga xanaa kontaan rek di nekk si seen benn doomu Ngalel
kontaan rek kontaan vraiment parce que man dama bëgg Amadou Mbuub yàlla ma def mu nekk xale bu yaru baax bëggal ma boppam kon donc duma def lu dul mu jàppale ko ndax su ma amee moyens yi dama koy jàppale Mbuub def ma bëggal boppam te nit ki bu la bëggee rek sas na la lu bëri lu nekk sama wërsëg bu nekk sama loxo mu war ko jël bu soobee yàlla dinaa ko jox ndax daf ko mérito yaru na baax na loo ko wax day ree foo ko yónni mu dem xale moom bu loxoom setee mu mën a bokk ak ay mag vraiment. tata ñu ngi lay jaajëfal macha yaa ngi dégg kàddu yi rafet na macha allah macha ak may daal di jëlal ambiance bu tuuti ma jëlal ma ambiance. parce que bu ma amee fi du way tey yàlla ak moom a tax Buub yàlla na sa jàmm yàgg keroog dama xewle événement le 23 décembre Djiby Kade war. maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. taa gis naa yaa ngi yëngatu ba mu neex. ndax sama doom mooy xewle. macha allah xale bu baax. yor lay wallaax jégalu ba dee. lay wallaax yàlla fa jàmm. dafa ñu ngi lay jaajëfal. maa sax may daa jëlal tuuti rek ndax fi mu ne nii dama xaw a kaawoo. bisu tamit moo ko laaj ndax borom bisu du lu ndaw mi ngi ci kaw mi ngi toj seen bi.
tout est bien qui finit bien ah ñëw nañu fi nga xam ne mooy Ngalel si foyer Ngalel bi ñoro ànd ak soirée boo xamante soirée ba ala daw mbela muy Amadou Mbouba l'enfant chéri de Ngalel moo ko organisé woon gis nañu tamit am na ay ambiance macha allah woote na waa quartier muy si nañ ko waaw parce que ñun waxoon naa leen sa njëlbeen amuñu lu dul Ndar parce que Ndar mooy suñu fierté de ce fait dañuy def bu kenn si ñoom di tëgg dañuy ànd ak moom daa koy fekk si lu mu bëgg ah te xanaa di leen jox dig daje ba beneen yoon ah fii si Alxam TV la chaîne du Nord jaa ngeen jëf